ba léegi gars yi ñu ñëw tey ak seen xarit seen soppe seen doomu day Mr Thiam seen canal famille 221 TV gars yi tey ñu ñëw ci rubrique bii di topp série ba léegi ñu wéyal série yi nga xamante ni mooy les séries sénégalaises jàpp ci promotion bi parce que lii ndam la ci cinématographie sénégalaise quoi parce que yàggoon nañ joytu ni sénégalais pour tax duñu defal seen bopp ay série comme ni que nigériens yi di defee ghanéens yi ak yeneen léegi gis nañu cinéma sénégalais mi ngi jël benn level boo xamante ni level bu xaay la quoi à travers yenn série yi nga xamante ni ñu ngi koy gis bien que nag parfois du ñàkk ñu génn gëstu yoo xamante ni neexuñu ñu clash les producteurs les maisons de production ci yenn doxalin yi nga xamante ni ça ne reflète pas par rapport ak li nga xamante ni mooy la société sénégalaise gars yi seen rubrique topp série ak Mr Thiam bu dee amana go abonné go dugal abonné ji gars yi mën di jot vidéo yi bul fàtte tamit di bës cloche de notification yi am na solo di ñu may benn j'aime tamit daf ñu gën a dooleel gars yi tey topp série ñu ñëw ci kaawu Elysa tey gis nañ ni que dafa génn këram dafa génn këram wala dafa fàkk sax la ñuy wax parce que fàkk lañ ko mën a tuddee quoi tey Elysa gars yi dafa fàkk may am laaj yoo xamante ni tey bëggoon naa ko laaj quoi par rapport fàkk yi nga xamante ni tey Elysa fàkk na ko gis nga benn instant mi ngi wax ak je pense que son frère la mu naan ko dama sonn dama bëgg peut-être di ko mère bi di dundaloo ci kër gi moo ko xatal peut-être daf ci gis benn jeune boo xamante ni daf koy empêcher mu def lu bëri ci li nga xamante ni bëgg na ko def ka wala mu dund benn dund boo xamante ni amaana bon moom lay rêvé wala moom la bëgg a def ka waree ba Sénégal tey dañuy gis ne que parfois tey parents yi dañ lay tënk ci lu bëri même su fekkante ne yow adulte nga sax peut-être suñu cosaan la quoi c'est des réalités socio-culturelles c'est des réalités yoo xamante ni ñun Sénégal la ñu dañ koo baaxoo quoi ba ngay nekk mag say waajur dañuy bëgg tout le temps di am benn loxo bi benn mainmise bi ci sa kaw quoi parce que quoi qu'on puisse dire waajur moom doom moom xale rek lay doon ci lay nekk ci moom ba ilaa yow bi de mais tey Elysa gars yi tey man ay laaj lay samp est-ce que c'est normal mu génn la maison familiale est-ce que c'est normal mu jël ay bagages yam génn te tàgguwul yaayam façon génn bu mu génn est-ce que c'est normal est-ce que rafet na par rapport ak li nga xamante ne mooy doxalinu jigéen góor sax warul doxalee ni nu mel asumana ak jigéen quoi léegi man gars yi dama leen di laaj après bàyyi leen ngeen tontu ma ci commentaire ndax Elysa tey li mu def war na ko def ak bu ko defee est-ce que yoon la wala du yoon quoi wala du yoon est-ce que mère bi da ko war a bàyyi mu free comme moom nu mu ko bëggee est-ce que mère bi da ko war a bàyyi mu dund life am est-ce que moom tamit liberté boobu noonu mu bëgg a mère ba may ko est-ce que benn liberté la boo xamante ni baax na ci moom wala arrangé na ko quoi parce que parfois Sénégal dañuy taxaw di baaxoo di naan mag dina toog gis loo xamante ni bu xale yéegee ci kaw garab sax di ko séntu di ko gis est-ce que tey kon Elysa génn bu mu génn war na ko génn pour man war na mën a gën a jël am patience quoi boo xamante ni dafay toog waxtaan ak yaay ji bon waxtaan ak sa maman ci li nga xamante ni moom mu ngi koy dund quoi wax nag ak say ki nga xamante ni mooy yow li nekk si sa diggante ak sa waajur du jeex quoi boo waxee benn yoon mënu déet boo waxee ñaari mënu déet boo waxee ñetti yoon mënu déet continuer di wax bés dafay yàgg rek bés day ñëw daf lay comprendre quoi tey Elysa est-ce qu'elle a vraiment raison que mu génn fi nga xamante ni mooy la maison familiale est-ce que moom liberté bi nga xamante ni bëgg na ko est-ce que mère bi war na ko jox en tant que bon adulte sax la ñuy wax wala koo xamante ni majeur na gars yi laa ci yéegi noonu tontu yi maa ngi koy xaar Mr Thiam famille 221 TV gars yi comme ni mu koy faral di waxee bu ñu fàtte di abonner liker et partager des vidéos la famille comme d'hab respecte les gars.